mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info. mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube ngir ngeen di mën di déglu bépp xibaar bu ñu dugg. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak Bawal Info TV tey la alxamis ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre atum 2024 kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko fan yi ñu génn wax ne tirailleurs yi sénégalais yi ay traître lañ ba léegi njaw ma ngi wéy di desu xambin pënd bi wureegul bari na ñoo xam ne ñaawlu nañ ko ci réew mi ki nga xam ne nag mooy Moustapha Sarré nekk ministre porte-parole du gouvernement maanaam yor kàddu gouvernement bi Moustapha Sarré ñaawlu na bu baax a baax kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko ndax nee na Cheikh Omar Diagne sax dafa def njuumte waaye njuumte bu rëy rëy la Cheikh Omar Diagne def ndax tirailleurs sénégalais yi kenn mënta taxaw ne ay traître lañ te loolu sax xel ci boppam mënu koo nangu waaye nag mbir mi il faut ñu àtte ko ci contexte bi nga xam ne jamono jooju la tirailleurs sénégalais yi doon xeex ndax jamono jooju nag comme Sénégal ñépp ak tirailleurs yi ay français lañu woon maanaam France ci boppam moo colonisé woon Sénégal ñi nga xam ne ñooy tirailleurs yi nag comme ñoom ay français lañu woon mënuñu woon a ñàkk taxaw défendre seen réew kon nag mbir mi boo ko yóbboo ci contexte boobu jàpp naa ne kenn mënta taxaw ne tirailleurs sénégalais yi ay traître lañ njuumte la boo xam ne njuumte bu rëy bu Cheikh Omar Diagne def moom mi nga xam ne nag mooy porte-parole du gouvernement daal nay wax ne réaction bi nga xamante ni nag Cheikh Omar Diagne def na ko doy na waar trop li tax mu gën a doy waar nag weer rek wala mëtu ko njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal nay organiser ab cérémonie bu mag boo xam ne da doon delloo njukkal ñi nga xam ne ñooy tirailleurs sénégalais yi invité ci sax ay chef d'état yoo xam ne ñoo ngi bàyyikoo ba bitim réew moom Moustapha Sarré nag jàpp ne bu président bi taxawee di sargal ñi nga xam ne ñooy tirailleurs sénégalais yi tey Cheikh Omar Diagne mën a yëkkati ay kàddu di leen di ŋàññi day nekk mbir yoo xam ne mbir yu doy waar lay doon moom Moustapha Sarré wax ne kàddu gu mujj gi nag njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moo ko yore amul kenn koo xam ne nag mën naa xañ njiitu réew mi mu jël li nga xam ne mooy ay dogal ndax njiitu réew mi nag nit la koo xam ne nit ku dal la nit la koo xam ne tamit bépp dogal boo xam ne da koy jël maanaam daf ci xalaat bu baax a baax a baax daf koy dàq wala day jël ay daan lal ko ci ndoddam moom ministre Moustapha Sarré nag nee na loolu maanaam du moom moo koy wax waaye nag njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moo am sañ-sañ boobu mooy xool nu mu si doxalee ci mbir moomu waaye moom Moustapha Sarré daal position mooy ñaawlu na bu baax a baax kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne daan na ko yëkkati wax ne tirailleurs sénégalais yi ay traître lañ moom mi yor kàddu gouvernement bi di Moustapha Sarré nee na moom lim jàpp daal mooy tirailleurs sénégalais yi ay héros lañu comme ni ko njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye waxee mbokk yi nag jamono ji ba léegi njaw ma ngi wéy di de soo xambin ndax ñi nga xam ne am nañ ay mbokk ci tirailleurs sénégalais yi ñoom nag def nañu ab dànk maanaam ak mbootaay fas yéene jël mbir yi nag kalaame ko fa mbaxana doone benn maanaam yóbbu ko ci yoon dàquñu sax amal li nga xam ne mooy ay pétition waaye tamit dàquñu sax amal ay marche li am ba des nag ak kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko ñu baree bari ci opposition bi ñaawlu nañu ko ñu bari ci société civile bi ñaawlu nañu ko ñu bari ci taskatu xabaar yi ñaawlu nañu ko waaye ñu bari tamit nekk ci biir nguur gi ñaawlu nañu ko comme ni ko Moustapha Sarré mi yor kàddu gouvernement bi ñaawloo mbokk yi yéen a ngi ci Bawal Info TV yan dogal la président Bassirou Diomaye Faye di jël ci mbiri Cheikh Omar Diagne loolu mooy laaj bi waaye nag li wolof njaay di faral di wax nañu yónni yàgg. mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info. mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube ngir ngeen di mën di déglu bépp xibaar bu ñu dugg.